maaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf ku baax laaj nga laaj bu am solo laaj moo doon waxtaanu boppam rek melokaan yi Sëriñ Tuubaa wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat ila axiri nga laaj sidqu fi mahabbati cheikhi niñ koy wute loolu de dana jafe ci misaal dana jafe ci leeral sidqu fi mahabba mooy dëggu ci sa bëgg sëriñ bi nga bëgg ko bëgg gu wér goo xam ne gu dëggu sab xol lay doon ak sirqu fil mahabba sirqu fil mahabba ci boppam la fay maye mooy di xalam ci rafet-rafeti mbir mi ki nga bëgg a sopp del xalam ci ay rafet-rafetam di xalam ci ay teraangam kon day mel daa am loo xam ne lu naqaree wax la nag waaye yàllaa koy bëgg ci jàmm bi rek nga soog ko am masalan bu fekkee tey diine ñor na la lool yàlla ñor la yitteel la lool xam yàlla ak àgg ci moom ak yén sama ak yooyu daal mbir yooyu ñor la lool boobaa ca ngay mën a kes boo mahabba fi cheikh yi ndax da ngay gis yéeg a bëgg nam ko bëggee ak lam ko jaral ak nam ko ñore boobaa faaw nga mbëggeel ci moom dëgg dëgg bëgg surtout fil mahabba da ngay bëgg suñu tubaab ba dëgg dëgg bëgg waaye fekkee nag day mel ne yàlla ñuru la lool nii man naa ma xoo bëgg xëwas rek xëwas mooy fan ni mu xaw laa neex ne ngi ay yëf rek waaye mahabba gañ wax dëgg dëgg moom faaw am loola lien de maam loola boole ak mbir mi nga soog a mahabba ci moom dëgg-dëgg mahabba ga tax ñuy wax mahabba googu nag dañ koy suuxat waaw dañ koy suuxat ni ñu koy faral di teewloo di xalam ci ay mbiram di jéem a dëppoo ak moom di ko roy ci wax di ko roy ci jëf yëpp dafay suuxat mahabba yàlla ba am mahabbatun saadiqa gu dëggu ak a jafe nag yombut de yal nañu ko yàlla sarax yal nañu ko yàlla defal loolu moom sidqu fil mahabba bu ko ni amee dana ko yëg dana ko yëg baax koo sopp yëg ni sopp nga ko waaye la waajo ne woon na tansir ilaha wa anta tusiru xubbahu hada la amri fi lqiyaasi badiu law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu ni mënoo dëkk ci mooy yàlla ba noppi dëkk ci bëgg maa gëm looy da ngaa bëgg yàlla ma di ko gëm ndax sa bëgg yàlla bu doon dëkk ci yow kon nga topp yàlla mbir boo ko bëggee te muy dëgg faaw nga topp ko inna al muhibba liman yuhibbu mutiu kon bëgg Sëriñ Tuubaa lu wér la lu mën a nekk la waaye nag jafe na de dafa ko yomb lool de taxu ko yomb lool waaye luñ mën a fàggu la nag salbul ixtiyaar maanaam mooy bañ a am looy taamoo looy suwaa loo afaan sa jàng na ko ci maa kaana li mu'minin wala mu'minatin idaa xada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim yellut ci jullit bu góor ak bu jigéen yàlla yonent bi ne nii la nga am looy suwaa kon kii la wóor ne ndigal yàlla yonent bi la lay jox it yellul mu lay jox ndigal nga am looy suwaa yow loolu mooy salbul ixtiyaar wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin tarkul i'tiraadi mutlaqan mooy ki nga xas teg sa kanam def ko muy sa kilifa ci wàllu diine kooku faaw nga bàyyi i'tiraad mooy di ko opposé wu mu naan nii la nga naan mais donte ci mbir mu biiru la maanaam daa bëggoon ne la nga xam ne lam wax mooy noona na nga ko ca toppe la nga xamul dara bu la ca waxee noonu ko ci war a toppe loolu ba tey alxuraan saxal na ko te alladina yuminuuna bil ghaybi gëm balaa mat sëkk da ci am loxo day tege ci kaw kumpa waaye boo ne laa am naa nangam nga di ko diitoo di ko sikki sàkka ba ma prouvé ko ba ma leeral la ko ba ma dem ñore ko won la ne mii nii am naa ko boobaa gëmatoo ma da ngaa gis comme noonu gëm nga kay mooy nga am ci man rafet njort goo xam ne boo ne laa am naa nangam doonte gisoonu ko xeeñ ci ma it nga dëggal ma ca loolu mooy ba tarku i'tiraad mutlaqan foofu nga war a àgg ak ki nga xam ne moom nga doxale sa digganteeg sa borom subhanahu wa ta'ala ci niñ ko mën a waxee doon doxal nit ak yàlla moom sa digganteeg yàlla dara waru faa dox loolu ci waxin la rek maanaam sa guddi yàlla moo la yóbbee loolu mooy kay dingaat bu ko déggee day naan waaye nit nu muy jëlee dara di ko dox sa digganteeg yàlla ak yàlla ne ana aqrabu ilayhi min hablil warid rek war na aqrabu ilayhi min hablil warid rek yàlla ni mu la jege ngay dox sa digganteeg moom dara waaye da nga naan bëgg a joteeg moom moo tax mooy wuti ku ma ko gën a xam ku ma ko mën a xamal loolu rek la kon tarku i'tiraad mutlaqan walaw bi baatinin mooy donte lu biiru la it loo xam ne xamagoo ca dara it bu la waxee bu ko opposé wu mukk wala taala axam bi sawaab